alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafasi alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wa manhajil qadim. Actu direct fekkente ni danga ko wolofal alif lay doon ak del bil arabia bu dee kon ci wolof day mën a doon addu mooy expression rek mooy wax dem dafa doon site boo xamante ni bii nag ki ko amal dafay surtout Cheikh Ibrahima Fati di Mouhamadul Habib ñu tudd ko maamam bu Serigne Cheikh Aïchatou Faye kon bu dee site bu beesee defe naa ni te yu bees xew wax ci lu bees mbaa fàttali luy fàttali day yell bi ma ne bismillahi ni wa ala millati rasul wa manhajil qadim imanan wa islaman wa ihsanan li ñuy njëkk a def jël sunu ziar jooyal ko ci kilifa ak ñépp mu Cheikh Mouhamadul Muntaka ñëw fii ci Daaru Muxti jooyal ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir xalifatu Cheikh Ibrahim waaye bi bismi cheikhi Serigne Moustapha Hafsa ak mboolem njabootu daaru borom Daaru Muxti gépp dëgg la site yi bari na naam waaye bokk na ci site yi nga xam ne dafa war a gën a ràññeeku bu tegee fi mu war a tegee xew-xew yi fi jàll nag di massawu ñëpp Sénégal yëpp ñi nga xamante ni bii ñoom la seen njaboot jiitu malakal mawti jël ci seeni roox suñu boroom ku muy jëllu ak rooxam rek ak fa ma koy jaarale xam ne ñi jot a dem foofu la seeni roox waroon a jaare di ziar Serigne Mountakha ak Serigne Bassirou ak Serigne Moustapha Hafsa ak Serigne Mame Thierno bu Serigne Cheikh Awa Balla suñu mbokk mu baax mi dëddu ti Serigne Mouhamadul Mokhtar ibnu yaa Xafaar wax naa léegi nii ñi ngi massawu ñépp Sénégal yépp bu dee sur le plan spirituel Serigne Mountakha ca bopp ba, sur le plan temporel président Macky ca bopp ba ñépp la ñuy masku ñépp la ñuy massawu ndax massawu boo koy def du càggee na da nga koy limité da ngay xool da ngay koy yóbbu ca kilifa yi kii moo jiite spirituel kii jiite temporel ki jiite temporel nag ma am yu ma ko bëgg a junj ci man mii di wax ak yéen fu ma jaar ci rafetal ci sama diggante ak ñoom la ko tàmbalee ci président Diouf président Wade ba ci moom mii yii nuru yi ñu taamuwul moo xam ci xew sama njaboot wala njabootu keneen ku mu mën a doon yooyu yëpp dafa am lu nu Serigne Touba jàngal ku na xam na ni hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan ku na xam na ni itam innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati waaye ñun ñuy sant nag ku tedd ki ci bi mu defee ci ñun maanaam lu dul rafetal mënu ko gënal moo tax waa temporel Macky ak ñi mu ko séqal bu ñu am arrière pensée ci man ci sama njaboot guñ jàpp njëkkul tey te la ma doon wane démb ak bërki démb ci élégance moom laay wane tey ëllëg itam moom laay wane bay boo seen xel dal ci man ku tedd ki dama jàng mu wax boromam ni ko axrij idaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqmatik ci bisu gaawu la ko bind booba daf ko wax naziral sa noon yii na nga leen génne ci sa yërmande waaw
man duma fayu waaye na nga ma fayul loolu la ko wax foofa te ci bisu gaawu la ko bind ba demee ci ik fi nii itam mu wax ko ni ko anta lazi min idal islami muntaqimun walin taqamta waaw yow yaay ki nga xam ne aji fayu ji nga xamante ne bii maanaam noonu lislaam yi yaa leen di fayu man fayu nga ma loolu wax yàlla man su ma neexoon ku ma tooñ ma ne ku tedd ki nag ma fayul waaye li ma ku tedd ki defal méngoowut ak fayonte waaw moo tax du ma na ñëpp dalal seen xel ci man waaw te xam ne man maa fi waxoon bërki démboo njaay ni képp ku bëgg a teg ci baatu kilif ci baatu sa baat képp ku bëgg a teg ci deru kilifa lu dul noona ñëwal teg ma ko la Serigne Moussa ko waxoon ci ku tedd ki ni ku tedd ki dafa waxoon ni maay nama dalub islam ma nit maay nama dalub muridiya lu waay buum na ma xëpp waaw sa sang yi ñu suturaaleen ngir jëmi ku tedd ki waaw ki tax ñu doon ay sang asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri